mise à jour PDD dañoo dem si këram ubbi këram dugg ci di xool lan moo ci ne parce que nee nañ que PDD daal ay affaire yu bizarre lay def trafic humain léegi affaire boobu yëpp bii paa dafa gën a tàng parce que xamoon nañ ne que Kassi waxoon na fi dara mais loolu xam nga taf-taf la woon léegi dafa commencé di gën a tàng parce que nit ñi ñu ngi naan am na ñu nekk ci kaw ñoo xam ne dañoo bëgg que PDD daanu bi ñuy def raid bi nekkee mu ngi ci aéroport bi policiers yi ñëw nañ ba ci moom am na kenn kuñ ci jël nag benn xaritam la nee nañ drogue la yore woon mais policiers yi ñu ngi woon ci moom ñu ngi woon ci këram gis nañ photo yi gis nañ doom yi ñu arrêté leen affaire yooyu teg leen ay mën lu kenn xamul lan moo nekk ci ginnaaw parce que nee nañ que li ñu def dafa ëpp donc am na leneen lu fi ne loo xam ne loolu la ñuy wër loo leen ci xalaat nag yéen ñii di seetaan